أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. tànk la xayaatu Sëriñ Mouhamed Soxna Jaara radiyallaahu anhu Sëriñ Mamoor Jaara mu ngi tudd Mouhamed ndax Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam lañu ko tudde atu moor gi li ko andi mag ñi ñoo ko daan woowe sëriñ si daanañ ko wax itam sëriñ Saam ngir lu mu goroon dëkk mu ñuy wax Saam dañ ko wax itam sëriñ Mbàkke moor googu dañ koy daan def kii nga xam dafa jàng fànn xam-xam yi dañ ko daan wax moor sëriñ Mbàkke it mag ci Mbàkke yi dañ koy wax sëriñ Mbàkke kaamil mag moom boobu ñu dandante nga dañ ko mag ci Mbàkke ko yor dañ leen di wax sëriñ Mbàkke mais déjà magoon ci non daal boo xam ne maa ci magoon waaw sëriñ bi Mbàkke moo tax sëriñ Sam Mbay ak sëriñ Mbàkke Madina Sambay bu Louga ñu xam moom lañ ko tudde ak suñ Mbàkke Madina mu suñ Mboonu Sawax radiyallaahu anhu ñoom ñaar ñoom ñëpp moom lañ leen tudde suñ Moor Jaara lañ leen tudde ak yeneen turandoo mag ñi xam réew nañ ko ku mel ni sëñ Mbàkke Fall moom Cheikh Ibrahima Fall radiyallaahu anhu ñoom ak sëriñ Mbàkke yeneen yi ci def kon moom mi ngi feeñ ci fukki fan ak juróom ci yor Saxbaan suñ Maam Moor Jaara mi feeñ ci 1845 am ñu ne ci 1850 ci diggante ñaari waajur ñu te ne xam ne ñàkk ñu tudd leen waaye ñëpp xam nañu leen mooy sëñ Mor Anta Sali sëñ Mamour Anta Sali Soxna Jaara bu sa am njàngam mi jàngal Alxuraan karim ci waajuram sëñ Mamour Anta Sali waaye loolu lépp la fa jàng ci moom ndax ba mu tàmbalee jàng ak ci moom ab diir waajuram da ko yabal ci nijaayam sëriñ Bousso bi mu àggale fa Alxuraanam jàng na fa xam-xam lu bari itam jàng na itam ci waajuram leen itam ci xam-xam waaye lépp ci sëriñ Bousso bi la ko jàngee xam ñu itam soxna Sawaalo maamam ak yaay Soxna Jaara ki ko doon fan la am na lu mu jàng ci moom itam jamono bi mu nekkee Saalum ci Poroxaan am na góoruk Saalum nga xam ne jàngee na ci moom xëy na muy Ahmadu Bamba Sall lañ tuddee Sëriñ Tuubaa sax dëkkoon ci dëkk bu ñuy wax Bamba gi ñu wooye Sëriñ Tuubaa jàngal na ko mosul la deñ di rub dundam di gastu di jàng ak a jàngale moo tax nee nañu ñu jógee Poroxaan dellu si Bawol ab diir sëriñ Bousso bi dafa fekkoon mu jëm mag moo tax mujjoon ni ko ku ràññeeku lool ci xam-xam moo tax benn naar bindoon ci moom marché ku ñuy wax Abdullahi ibnu bun Xurxum ak karim bi cheikhin fadilin mutafaddinin jamxa sarihata fi sabakal xaqaiqi li nga xam ne nag jàngee na ba noppi daf ko doon jàngale bi nga xam ne jàng na ba noppi dafa doon jàngale moo tax ñu bari ñim jàngal bokk na ci aka muy Xadima Sëriñ Tuubaa ci boppam Maam Mor Jaara jàngal na ko ñoo xam-xamu xarut ci moom la ko jànge mooy xam-xam bi nga xam ne mooy jàngale baxru yi fukki baxru juróom benn yooyu waaye ci lay jaar ak xool baxru ba nga cay jël ak xeeti xam-xam waaye daal waaye ci arab ak yi ñu def ci moom xarut boobu xam-xam boobu ci moom la ko jànge masa jàng ba noppi ba léegi bu jàng si bindam bu mujj da koy woy ëndaale borom gaawan mi maam Seex Anta tamit jàng na ci moom ak sëriñ Afiya tey mooy rakkam lañ sëriñ Mbàkke Buso moom doomu di jaay jàng na ci moom sëriñ Daara Sëriñ Njaay ci muridi mag yi la bokk moom jàng na ci moom sëriñ Mamadou Fadilu sëriñ Fàllu mi sëriñ Tuubaa jàng na ci moom tafsir la ko defee ak tawhiid fa la ko jàngee sëriñ Modou Gay Jamooy jàng na fa mooy it muridi di sëriñ Mbàkke Buso la sëriñ Musaa Ka doon junj naan ca xat alhaaji Seexu Buso la xase Saalum ñëw Bawal di buusu ànd ak sëriñ Mbàkke ñu jaari Mbàkke ngir sàkk alxuraan ju ànd ak barke sëriñ Mahamad Jaara moo leen tuural
boobi ku fi kank fóori moo lay setal ma nga taree fa Cheikh Mouhamad Diarra tarbiya fa Bamba moo rëy daara mooy boobu ku mokkal waxaan Mamadou Diarra moo lay teel wana ni mokkal nga ñu daal di rafetlu sax mokkal daal ko teel man ma nga taree fa Cheikh Mouhamad Diarra tarbiya fa Bamba moo rëy daara ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen jàngal na it digganteem ak sëriñ bi seen diggante tey diggante bu xam ne yàlla da leen a boole ñu bokk lépp ko ci biir ak ci biti sëriñ Moussa Ka wax ci bay tamit bi siiwee ajo sa sukkoor moo tax ku teeloon a ànd ak sëriñ bi la daa ko siyaare waxtu ne daan ko dénk ko taalib yi naan leen na ngeen xam ne kii leen fi dajale wu leen fi ba noppi door a wuti anañu bu mu leen jox da ko am ba noppi door leen dajale xam na ñun itam sëriñ bi nekkee Jolof mas naa jóge Mbàkke siyaare ji sëriñ bi bis boo xam ne wax nañu ne borom saam dafa dugg àll bi kenn gisulu ko sëriñ bi wax ay mag ñu wari ko ñu dem ba fekk ko garab gu mag muy jàng alxuraan ba toll fa lay wax suratu Yunus xad ujibat da'watukumaa jooju ñaanu Musaa Ga fa aroja xam wax leen ne leen laay ji ba ma ko yàllay xamal ma tuguma dem daara ñëwee xibaar ko sëriñ mun leen loolu laa bëggoon ngeen xam ko ngeen a dem wax nañu ne sëriñ mas na yónni borom gaawan ci borom saam di ko boo demee ne ko jaam ñi li ñuy bari bari man la ci yàlla diw lu ma ko wax dana ko def man itam jaam ñi li ñuy bari bari moom borom saam la ci di ko lu ma wax dana ko def wax nañu itam bis jëm na Kayal jaari Mbàkke fa jàkka ji julli fa ñaar rakk borom saam ba ñu salmale sëriñ bi ne ko nga sant yàlla ndax li tax nit ñi daje fi ku ñëw fi yow fekk ko fi bari waa nañu bari ci mag ñi ba leen sëriñ bi di tarbiya laata mu leen di yewi yebal na leen fa moom ndax ñu bari ci mag ñi seen mbay sëriñ moom la leen waxoon ñu koy jébal wax nañu ne itam xasida ak baraan yi baax yi yooyu mel am raadi sëriñ bi ne ci tooy tooy bi njëkk muy fend yàlla dafa def borom saam ak sifa doon ko siyaare mu daal di tari xasida gi lépp tax ñu wax ko sëriñ bi mu leen la na fi man ëmb ko ma itam la na fi moom ëmb ko ñu wax sëriñ Modou Jaaw nee na sëriñ bi mas na ko yabal borom saam ne ko boo demee ne ko ku ko jëfal yàlla dana ko fay yonent bi fay ko mu fay ko man sëriñ bi moom borom saam mu itam am ak fay dana ko fay loolu jaamu yàlla yu mu daa def bokk na ci jaamu yàlla am guddi gu ne danaa naafila téeméer rakka kamil alxuraan bépp ak togg ay ñam di jox way ñàkk yi ak taxaw jàng alxuraan ak sikar ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di werdu du xaadir yoroon na ko Mor Anta Sali joxoon ko gannaaw bi Tuubaa yeesalaat ko naan sëñ Maamar Jaara magam ci saayir moo ko seexal defal ko werdu xaadir waaw mu leen gën a doxal maqos biit bi ko ci jotee ci koor bi naan na ko yónnee ko doxal maqos suñ Tuubaa bi bari na awraadi tarixa yëpp ñëpp ci nekk ak yeneen yu bari moo tax ci marché bi Cheikh Mamadou Fadil ma ngi ci naan xaysul araamilu adxaafu jamiiha fil usri wal yusri li wajhi risqi ci marché Cheikh Mamadou Fadil bi mu def ci moom di wax naan alaa qad kaana fil awaa'i ruknan masidata bil taafati wal xuburi sunu limin baari itam wax na ci marché am naan tajridat li taaxaati fi dahri kullihi ama juuduhu ila ka amtaari waabili borom daar moo tax moom itam naan nat bun zahirun nada badal fadailuhu jamul xataa yow asqa min attiyam xëy na marché yi def ci moom bari na lool kii rek la ko mën a am te ñu ngi bind ci moom des na ci indi lu bari bari solo way yi ak yi ñu andiwul lépp day wax ay melam rek mooy tabi ak gore am na ak mucc ak lawet am na ndimbal ñëwoon yaram nit ñi lool néew ñu doole ci yaxal na nag gépp ci lu neex yàlla moo tax sëriñ bi wax ci moom ak sëriñ Mbàkke Kajoor Asan Njaay ni ñett ñi lu leen nit jiitoo fa yàlla dafa sopp suñu borom mu def ko waaye dañ koo jëfee ndigal du nangoo def ndigal ak bàyyi tere moo tax nit di leen jiitoo fa yàlla am na itam dund na ba jóge fi masula tooñ borom yóbbaalewul bor fa mu jëm itam yu masa bokk na ci yu mu sanc saam ak misra ak tawfeex ak dokk ak madina ak yeneen génn àdduna 27 juin 1920 sëriñ Mbàkke Buso la sëriñ bi yebaloon moo ko taxaw moo digle woon di denc ko armée li Mbusoobe
nañu sëriñ bi daal sëriñ Bousso bi moom fi jógee ba tey mi ngi may laaj wettal te kooku mën na ko wettal ñëpp déglu na itam ñu fay dem di ko siyaare ci moo tax doxal nañ ci sëriñ Moustapha Ceytu moom seexante moo xam ne sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dafa dégloon borom gaawaan ni ko ay bis na ko siyaare ji wala weer wane ndax borom gaawaan daan ko siyaare ji alxamis gu ne ay juma ji dafa sas mu dem siyaare sëriñ Tuubaa sëriñ Moustapha Ceytu naan bi bu mu nekkee mag moom borom gaawaan moom la daan yebal sëriñ Mamadou Fadil itam daan na ko siyaare ji altine gu ne kon rahimallahu alayhi wa si xetxatu xasiratu an xayaati Cheikh Mouhamad Diarra yàlla sayal te tax ñu barke allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi xadim amati salama taslima jàngal ko Fatiha ak mahsiban inna arsalnahu laylatal qadri lam yadul musawa wala xasida ko mun طيب لنا كل دهور يا أحد ولتكفنا رؤية الفضل حد أحد اجمع لنا بجاه الخير دنيا وأخرى واكفني سبورا وهب لنا البروح في الفنون وكفنا الشيطان في الفنون واغفرنا من المكاره علي أصلح لنا عمر يا رب ولي وبنا سعادة الدارين بجاهي واكفنا عليه قد حبد الإله في العباد بنفعهم والقول لرصاد قد حبد الله على امتثال أوامر الرحمن ذي الجلال كان يديم الورد في ساحة ولا يرام ضيح الأوقات كان معلما يحلم العلوم ويرشد الأنام لله عليم وزاهد المصطفى والفاضل وكذا البنو إخواتي الأفاضل يجي إلهي ربنا خادمه كذا النبي والخديم معه كذا نقلنا عن الخديم لا زال الرضوان والتكريم 100 ركعات من الليالي يقوم لله عسيس الوالي خلقه حب الإله والنبي مع القديم التقى والأدب والجود واللين لكل مسلم بعون ورحمة دون وهم أن وزد له رضا الخديم والخديم رضا يزيد كل عين يا كريم والتعدى وردحا ابن جارة الإله والتكمنا بجاه الملاهي وزد له رضا الخديم والخديم رضا يزيد كل عين يا كريم والتردح عن جميع أولاد الخديم ثم صنع بهم ولد الخديم وطول حمر سحمة حسن الختام في كلتا الدارين يا رب الأنام ثبتنا الله على حب الخديم بجاه من أرسل بالقديم